ndax nak ablay kan nak jomam nañ waxant deug nak sikku bepp sik nak waye dal won dem da won dik ñu togon ci sawet ndaysan bëggon la lool may ablay kan ndaw si da ko ngaccé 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 ngacc ba mu jeex tak ablay kan manki na ndox manki na deret manki na xoro yo man ngay laaj luma gis man sama yon neex ya tek sa beut ya jël sa décision xol loy def xorop lo gis nga séxal ko mu jeex man na ni dama sonu ci leur bal ma ak ngani ay dibi waram pucc xar waram pucc tuje deguma ba lo leur bal ma ak mer sadio ñu ci boole place neena amna arrivage mad ju bari mais buñ la gis ci koñ bi ngay dox ñu wax lako yow ngone man duruma lo ko xawa ñak fayda ni ci digënté bi ah lutax nga wax lolu mo dama lay laaj rek xolal fum tolli dama sonu tol bi lum forox doy lu mu bari doy ak mad ci nañ dem balan rang bi di taabe nañ dem inshallah.